nag na ngeen xam ni suñu askanu jëm ci xadra Seydil Hadji Malick du wér li dul ñu jëfandikoo li nga xam ni askanoo gi mooy tax mu wér te mooy ñu taqoo ñu barkeelu ci Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin radiallahu taala anhu dégg ngeen day Abdoul Aziz Sy xaalimun waliyun taqiyun karimun cheikhul murabbi radiallahu taala anhu seen baay Cheikh Seydul Abdoul Aziz Sy Al Amin boroom xam-xam la waliyu la ku ragal yàlla la ku sàmm la ku tedd la cheikhul murabbi sëriñ buy yar taalibeem mooy Cheikhul Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu ci li ma leen di bëgg a wax ci moom waxuma ko ay mbokkam ñoo ko wax Serigne Moustapha Jamil radiallahu taala anhu Mansour Sy doomam moo ko wax fii ci Grand Médine noo ngi toog Serigne Mansour nee na dama wax sama baay Serigne Moustapha ne ko waaw lu tax yow ngay mag nga nekk fi Serigne Mansour nekk fi Serigne Cheikh nekk fi Serigne Abdou baayam jël baatu kër gi teg ci loxoom nee na baayam ne ko Mansour ku la wóolu ba jox la caabi koppar fooram mën na ko jox lu mu nu mën na ko jox leneen lu mu nu joxul ngeen xam si Serigne Abdou yen bi mu yenu ak coordination bi mu def ci biir kër Cheikh El Hadji Malick radiallahu taala anhu fexe ba ñëpp ànd nekk benn yal na nu ko yàlla fayal Serigne Mansour dégg ngeen li mu daan wax Aziz rakkale ju sus ci man rëkk te duma rëkk lu Serigne Cheikh wax Aziz mii bu dee toppee day wane yoon li ñu ne defal moom lu ñu ko defal ci mbaaxam ak woyofam teew naa Serigne Mansour téléphoné ko mu toog si kaw sees mu wàcc ci suuf Serigne Cheikh téléphoné ko mu ne si kaw sees wala kaw lal mu wàcc fi suuf ngir ormal leen fa tabarakallahu li nga xam ne Serigne Cheikh wax na ko Serigne Mansour wax ko baayam Alaaji Habib Sy radiallahu taala anhu Pape Malick moo ko nettali ci Tiwaawan ngeen toog nu ñëpp nu teewe ko Pape Malick nee na Serigne Abdou dafa nekk ak baayam Alaaji Habib Sy radiallahu taala anhuma booba dafa fiite woon ak moom ñooy fanaan mu di ko tàngalal ndox ak mu di ko demal yonent ba am bis Pape Malick nee na Alaaji Habib dindi junni dénk ko Serigne Abdou ni ko dama la ko dénk te dama bëgg waxtu bu ma la ko laajee nga jox ma ko fu ma la ko laajee nga jox ma ko nee na Serigne Abdou jël 5000 ba def si poosam nekk ak moom ba mu matu weer ñaari weer nekk ak moom ba mu mat juróom-benn weer mu nekk ak moom ba mu mat at ak ay weer Pape Malick nee na Serigne Abdou da ko daan def si poosam ba mujj mu génn ko def si tubayam ba mujj si ñóoru tubayam la ko def nee na am bis mu toog ak Alaaji Habib radiallahu taala anhu mu ne ko Abdoul Aziz nee na mu ne ko labay ko mu ne ana junni bu mu la joxoon nee na mu jóg taxaw dal yëkkati mbubb mi nii dugal loxoom ci tubay ji ci ñëwru tubay ji génn junni bi jox ko Alaaji Habib ni ko jox ma sama téere bale ndeysaan si ñab ni jël téere bi jox ko ndeke dafa jël junni bi numéro 5000 bi
5000 bu ne dafa am numéro mu ndekk dëkk bindoon ca téere bu mu jox ko téere bi mu yër ko même numéro bi ne woon ci 5000 ba mu nekk ci 5000 bi ndeysaan nee na Alaaji Abib ni ko yow mii di jub nga gis nga jub gi mu jub tabaarakallaahu yàllaa ko defal noonu fa tabaarakallaahu ci li may wax yéen ñëpp fekk ngeen ko keroog bu mu faatoo bu ñu ko tëralee moom Abdul Aziz Sy te buntu Sawiyu ba ñu ko daata jullee Pape Malick wax seede yi mu xam si moom bëgg a jox Serigne Mbaye Mansour Serigne Mbaye ni ko joxal Maodo si bu Alaaji Abdou lu mu njëkk a wax ba mu nuyoo ba pare dafa ni kii tëdd mooy Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy ngay soog a dee wallahi la sim ñépp nangu ndool ngir lan yéen bi Serigne Babacar yéenu woon la Abdoul Aziz yéenu radiyallahu taala anhu keroog Maodo lii la seede magam ju baax ja ni Serigne Babacar Sy ngay soog a dem barsàq fa tabarakallahu ku xam Serigne Abdou ca yar ba ca teega ci am sutura ga xam lépp ñu di ko tooñ da ngeen li ko Serigne Mbaye seedeel keroog ba ñu ko tëralee mu ne kii lu mu la defal yaa ko wax waaye moom du ko wax mukk nee na nga tooñ ko mu muñ ko te kenn du ko yëg kilifa gu mel noonu nag ku ko yàlla jox fa tabarakallahu soo ko ñàkkee dana la metti waaye nag fa tabarakallahu li ay mbokkam wax kenn mënu ko remplacer Serigne Mbaye Sy Mansour wax na ko Pape Malick wax ca Tiwaawan ne xanaa ku ko jéem remplacer Sénégal gépp a jàppale la ci génn nit ngeen gis yéen bi mu yenu woon saa'iran wa baatinan ci Sénégal ci bitim réew bilaadul xarab partout fu mu fa dem am ndam indil Sénégal doom sunu kilifa googu baradallahu isaamahu wa namara amaamahu bi jaayi xudul maktum radiallahu taala anu yal na yàlla seral yaxam leeral gannaawam def nu taalibi li mu daan wax nuy dégg moom da daan wax ni man de li ngeen bëgg laa bëgg lu may ñaan nekk taalibi Cheikh dong te wallahi am na ko waaye gis nga wàcce boppam suufal boppam ku ñëw mu ànd ak yow ku ñëw toog ak moom dana la teeral ba nga rus nga bokk ak moom ñam mu di la servi di la defal ndawal fa tabarakallahu Serigne Abdou Aziz yàlla na nu ko yàlla fayal bëgg nanu si moom kontaan bu baax lu mënul ñàkk nag ala kulli haalin fokk mu am dund ak wàllam dee ak wàllam yàllaa ko fi indi woon ci mbaaxam yàllaa ko fi jële keneen jëlewu ko fi anay maamam anay baayam anay magam fa tabarakallahu lii de lu nu amoon lu nuy seede ci moom ci loo xam ne wallahi suñu digganteeg moom ci wàllu yàlla lu ne defal nanu ko yàlla nanu ko yàlla fayal njaboot gi mu bàyyi gannaaw yàlla na si yàlla teg loxoom ñu góorgóorlu bu baax nun taalibe yi ormal sunuy sëriñ taalibe du digal sëriñam da koo déglu sama baay moo nu ko daan wax taalibe day déglu sëriñam mais du digal sëriñam léegi nag ku toog ak sa sëriñ jéem ko di wax posé ay question ak di ko digal ak nangam boo def woon nangam kenn du ko wax sa taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë leen jëf